tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu doon koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci seen bi bu fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire nu ñëw si vidéo bu ama am solo ay révélation yu pertinent comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk mu nekk ay analyse yu am solo ay jàngat yi nga xam ne nag patriotes yi ñoo koy faral di amal mu nekk nag ay mbir yu am solo jamono bii nag ñuy wax que ne nag ginnaaw bi ñu déggoo kii di Abdoul Mbaye nekkoon fi ancien ministre li mu waxoon mel na ne nag ñu bari nag ñu ngi koy wuyu si loolee mu waxoon ñu si bari mooy que ne nag kii di Macky Sall ak lu mun di xew jamono bii nag dañoo war a def mandat d'arrêt international dem jëli ko lu ni mel même Dame Mbodj daan na koy wax waaye tamit Cheikh Omar Diagne wax na ko mel na ne nag comme ni ñu ko waxee sénégalais yu bëree bëri loolu jamono bii mooy seen bëgg-bëgg loolu la ñu war a def ndax réew mi bu ñu bëggee mu jag moom nday mbi léegi il faut mu ñëw si réew mi kon nag gouvernement bi nañ jël boobu metukaay jël taxawaay bu am solo ngir fexe ba fi nekkoon jiitum réew Macky Sall ñu bisi Sénégal su ko defee nag li ñu war a lijjanti ñu lijjanti ko ñu teewlu vidéo bi ak analyse yu am solo yi nga xam ne patriote yi daan nañ koy amal. Jimbo gars yi dañoo yàkkamti quoi loolu laa gis dañoo yàkkamti rek waaw yow ñoo xam ne ba léegi seen at matagul de ba léegi 11 mois xaw ma 10 mois lañ fi defagum maanaam fukki weer waaw 11 mois 10 mois lañ fi defagum waaw ba léegi amaguñu at si réew mi ba léegi amaguñu fi at léegi dama leen di laaj dafa am lu ma leen di laaj maanaam bi ñuy tabax chantier yi maanaam ñaata at la jël exemple damay joxe exemple bi ñuy tabax juma Masalikul Jinaan bi ñu koy tabax ñaata at la jël xam nga jël na lu ëpp at bi ñuy tabax grande mosquée ñaata at la jël juma bi nekk Tiwaawan nga xam ne mi ngi doog a pare juma bu nekk Tiwaawan ñaata at lañ ko commencé tabax man bañ koy tabax boobu tukkeegu ma man bi ñuy commencé juma bu Tiwaawan bañ koy tabax boobu man tukkeegu ma te mi ngi doog a yegg temps yee la yegg ba nu joxe caabi ji ah juma bu Touba ñaata at lañ ko tabax te ba léegi mi ngi ci chantier ba léegi ñu ngi tabax pareeguñu ak leneen maanaam kër gu baax kese boo ko doon tabax ñaata at la war a jël kër gu baax boo ko doon tabax de ñaata at la war a jël yow ñii xoolal ñi jox leen lu toll ne réew nga xam ne maanaam ñaata région ñoo nekk ci réew mi ëpp na presque 12 xaw ma 13 région nga war a defar région yi yëpp nga war a defar waxuma la dara nga ñëw fekk fi ay jalgati yu doy waar gis ngeen rapport yi li ñu wax nga ñëw fekk ñi sàcc alalu réew mi yëpp ñu sàcc ko nga ñëw fekk kees gi daanaka liñ fi fekk bëriwul ah keesu état bi liñ fi fekk bëriwul nga ñëw fekk ñi maanaam Macky Sall modifié yenn signature yi si bëri Macky Sall di fal ay di nommer ay nit ak di modifié lu ne mu modifié ko ndax bañ Diomaye ak Sonko réussir loolu lépp Macky Sall def ko fi ah ñaata at 1960 ba léegi li fi nekkoon nga xam ne lu ci bëri jaarul woon yoon Abdoulaye Wade kese moo ci tane bu dul Abdoulaye Wade ñi ci des ñëpp kenn def ci lu jaar yoon ah yow nga war a ñëw war a jubbanti loolu lépp lu fi nekkoon 1960 ba léegi nga war koo jubbanti ah dafa goo fi sax at lu ne ku ne commencé di wax ñi commencé di non c'est que Sénégal liggéey Sénégal ci boppam moo yombul maanaam pour nga liggéey Sénégal du yomb ndax nit ñi am na ñoo xam ne soxor nañu ñenn ñi bëri nañu wax ñi ci des yi ñaan nañu doy na war xoolal li xew bërki démb ci làmb ji déjà Sénégal li benn américain waxoon nee na Afrique pour ñu defar ko jikko yi la ñuy njëkk a defar Sénégal ki koy jubbanti su ñëwee jikko sénégalais yi lay njëkk a jubbanti te jubbanti jikko sénégalais yombul loolu rek day jël ay fukki at lay jël ay fukki at wala ñaar fukki at lay jël pour nga jubbanti jikko yi Chine bi mu bëggee développé maanaam chinois yi dañ leen jubbanti Chine bi mu bëggee bi nga xamante ne bëgg nañu développé Chine dañoo am discipline maanaam dañ leen jubbanti ba nga xam ne dañoo jub tegu ci yoon waaw ba ci yeneen réew yi développé yëpp boo demee seen réew yi nit ñi dañoo jub tegu ci yoon Sénégal nekk benn réew moo xam ne lu neex waay def lu neex waay wax fu neex waay dem ah lu la neex def ah nga war a ñëw jubbanti loolu ñi lay indil ay problème ak yi kenn xamul naan wala nangam jaar na fii dugg na fële ñoom liggéeyuñu nangam mënuñu li leen jox mënuñu ci dara dañu war a démissionner ban démissionner ah nit koo xam ne defagul at nga naa nga da nga war a démissionner
waaw man daal li may conseillé Jimbo man daal li may conseillé Diomaye ak Sonko ak sa soxna si Diomaye Sonko li may conseillé mooy bu ñu déglu kenn comme li waa ji wax rek bu ñu déglu kenn waaw man bu doon sax maay Diomaye Sonko dictature lay indi xanaa loolu gën a dee dictature lay indi ci dëkk bi dictature maanaam yenn rajo yi dama koy tëj rajo yu bëri dama koy tëj ñaari rajo ñetti rajo laa fi bàyyi télévision yi genn wàll gépp dama koy tëj gis nga réew boo ko bëggee liggéey foog indi dictateur Chine lu tax mu développé parce que ki ko liggéey dafa dictature la fa indi woon dictature la indi Chine moo tax Chine développé soo ngeen déggee yenn réew yi ñuy wax naan ay démocratie ak ay loi laïque ay démocratie loolu mënul développé réew bu ñu def réew moo xamante ne démocratie moo fay dox ak ay loi laïque du mas a développé waaw lu leer laa la wax du mas a développé ay démocratie non réew yi développé yi ba ci dëkku naar yi développé yi ay Qatar ak ay Dubaï ak ay Arabie Saoudite yëpp dictature moo fa am dictature mooy lan mooy nit ñi foog ñu leen di opposer di leen jaay doole loolu rek mooy dictature jaay nit ñi doole parce que boo ko deful du ñu jubantiku. waaw moom de Macky Sall daal xam naa ne sëñ bi réew mi yàq woon na waaye da ko gën a yàq lu waay mën a def nag ci réew mii di toppi nit te bàyyi Macky Sall defoo fi dara ndax Macky Sall la moo yoroonum réew ñii yooyu woonum réew dañ leen doon digal rek waaw ku jàpp doroon nag ci kër njaboot ga nekk fa bàyyi ba nekk fa yaay jàkk xeet yooyu yëpp bëgg a yóbbu njaboot gi bàyyi fa ndey ak bàyyi loola moom tax woote taxas génn wet la te di woon jaaxaanaay Macky Sall mii moo watu woon a génn réew mi waaw sëñ Bassirou nag ak sëñ Diomaye moom daa mel na booba ñoom it dañoo yàkkamtee jot nguur gi dem ca palais ba waaye waruñu ko woon a génnee muy dem fenn mënoon naa toog fi yëfi ci lay gën a gaawee fu ñu nekkoon nii ñoom ñëpp xam nañ ci kaso bi lañ jëm waaye dégg nga maam nekk ba jaan romb ngay dóor ci watis ga loola du dara lu lijjanti ko ñii nag kuñ ci jàpp di la sonal nañ xam ne dañ leen a ëpp doole wala di leen jaay doole dictature ba ci Macky Sall la waroon tàmbalee mu bañ a génn su ko defee ñooñu ñëpp da nga xam ne kat kii ñu jiite woon danga moom la ñuy commencé na ko bul génn réew mi ñun am na luñ def waaye bàyyi Macky Sall mu dem ñii ñuy toppaku su néew fi ne nii koo ci joxu këyit mu dem di liir di remplir kat di dem ak a ñëw loolu moomut am réew kenn du ko yor ci yërmande ki teggin ak maslaa ndax réew mi du niti diine doo nga ko yor waaw maanaam du ay julli doo nga fi nekk am réew doo ko yore ci maslaa ko bu yara ci teggin na nit ñemel da leen ci fekk si buñ yaroo nga ànd ak ñoom yaru buñ doyewaa nga gën leen ko ëppale am réew maslaa du ko yore ci teggin ak nii laa toll ak nangam ah waaye réew mi sëñ bi ñi ñaa ngi sàcc alal réew mi ray nit ñi ñu bàyyi noonu boobaak léegi gisagoo ci kenn ku sa xool sedd guy loolu daam fenn am réew doo ko yor ci yërmande ki teggin de maslaa moo ñu sonal